ci suñu programme politique ngeen may ma rek ma jukki ci tuuti te li may wax du loo xam ne lu may fenk tey la ku dem ci suñu programme bi ñu présenté woon Sénégalais yi 2019 am na lu ñu ci wax lu jëm ci diine ma jukki ci ñaar rek loo xam ne yitteel nañu. benn bi mooy ñun dañoo gëm ni pas-pas diine aqida dafa bokk ci loo xam ne besoin la ci nit ku nekk ni paj wala njàngu école yi wala am ay tali wala am ndox wala am éclairage ni mu doonee soxla ci kenn ku ne ci ñun noonu la jëm ci diine bi doonee soxla ci nit ñi li ko wone rek mooy li xew démb fii Yoff ak Jàmmalaay ba Cambérène lii xew bis bu ne fenn fu ne ci Sénégal nga xam ne sénégalais bu ne dina bàyyi ay yitteem jël ci alalam tëj ay magasin am dem uyu ji kooku diine soxal na ko pas-pas soxal na ko kon loolu bu amee ci réew mi dafay jaaju lu ñu bokk ñun ñëpp muy état bi ni muy financer leneen ak leneen ak leneen mu am lenn loo xam ne da koy jukki dugal ko ci li jëm ci pas-pasu nit ñi ñu ne woon donc nun de bu ñu dénkoon réew mi assemblée nationale buy voté budget bi dina am lu ñuy voté muy budget culte ne nangami milliards jagleel nañ ko lépp lu jëm ci diine bi daal di taxawal benn kuréel boo xam ne moo xam ministère lay doon wala direction générale wala agence boo xam ne loolu lay saytu te loolu nga xam ne dinañ ko voté mu war a dem ci culte bi mooy ñuy permettre lieu de culte yi mooy fi ñuy jaamoo yàlla wala daara yi ak école yi ñuy jàngale ci wàllu catholique ak li nga xam ne mooy événement religieux yi ñuy organiser ñu mun ko financer état bi mun cee dugal loxoom ci nu mu gën a rafetee te du doon loo xam ne lu nëbbu la ñu naan président yóbbu na malet jox na ko Masamba wala ma dem ba est-ce que egg na wala yeggul waaye ñu fexe ba li nga xam ne dañ ko bëgg a dugal ci daara ji mu egg ci daara ji bu boobaa nag état war na mun a toog ak waa daara ne leen kaale ñu waxtaan ci daara ji waaye foo xam ne yow yittewul la dugaloo ci sa xaalis sa yoon new ci ba pare ne dama koy réglementé loolu mooy andi problème ñaare. loolu boo demee fu mel ni Maroc dafa am ministère bu ñu tuddee ministère du habous et du culte habous day jël lépp loo xam ne mun nañu jàpp lu mel ni masalan waqf waaye zakat sax mun na ci dugg te muy loo xam ne tey suñ ko organisé woon Sénégal mun na régler lu bëree bëri ndax ñuy génne asaka bëri na waaye dafa tasaaroo te jaxasoo te fañ ko organisé soo demee Malaisie niñ ko organisé ak feneen asaka boobu egg na foo xam ne lépp luy social état bi dootu ci def sax alalam ñu amoon ci xalaat yu bëri nag ndax Sénégal yi bëgg a def waqf bëri na nga xam ne ki nga xam ne day joxe zakaatam bu ñëwee joxe ko fi mu ko war a joxe ñu ne ko kon lii dinañ ko wàññi ci base bi nga xam ne moom nga war a fayee sa impôt ndax xeetu impôt la boo xam ne day dellu ci askan wi ñoo ngi koy def mais bëriwut ñoo ngi koy def te fañ koy def gis nañ njëriñ ba ndax soo jëlee lu mel ni Caritas suñu mbokk chrétien yi ñoom dañuy def lu bëri ci social état bi dugal ci code général des impôts ne képp koo xam ne joxe nga fa don boobu mun nga ko wàññi ci base bi nga war a déclarer ci impôt loolu suñ ko généraliser woon tasaare ko tey dinañu collecter ay milliards yoo xam ne ñu administrer ko ni mu ko war a administrer dina régler presque li ñuy joytu ci ndóol bi li ñuy wax extrême pauvreté waxatuma nag la jëm ci Maroc bi mu am ak feneen lépp lu jëm ci jàkka yi ci église yi ci synagogue yi ci daara yi ak yeneen financement bu bari day jóge foofu ñu jagleel ko ñooña ba nga xam ne dina permettre ñu xoggaliku tuuti ba mun a
restructurer seeni daara ak seeni jàngalekaay ba mun a joxe ñoom it li ñu war a joxe ni mu waree loolu suñ ko booleeg li ñu doon fortaatu as tuut xam nga ni kon kenn dootu wax problème yi nga xam ne am na tey ci daara ñaareel bi nga xam ne mi ngi woon suñu programme it te ñu jagleel ko diine mooy jàpp nañ ni diggante diine bi ak état bi dafa war a doon relation bu leer nañ dafa war a doon relation bu leer nañ boo xam ne du relation naxaate mbubboo diine bu la neexee nga ne Sénégal c'est la laïcité kon diine gi na toog fële waaye boo jaaxle ba jaaxle wala nga soxla carte électeur wala nga def sa tooxi doone ba réew mi tàkk nga daw gisi diine ne leen wax leen ñun loolu du suñu gis-gis diine war naa weesu foofa moo tax ñu ne woon bu doon yàlla dénk nañu dina am benn majalis boo xam ne dinañ ko taxawal ndax lii ñuy def ni yëpp conseil économique et social ak HCCT ak yooyu yëpp yàq xaalis la lépp dañ ko fi jële waaye dinañu taxawal benn kuréel benn assemblée boo xam ne assemblée mixte lay doon waaye dinañ ne këru diine yu nekk ak suñu mbokk chrétiens yi ak keneen ku nekk dina am ndaw gum fa yónni ba nga xam ne lu ñuy def te assemblée consultative la mooy dañ koy laaj xalaatam ci lu bari bu boobaa buñ ne Sénégal am na pétrole wala gaz ñu defar document yépp lañ ca war a bind ci français lañ ca war a bind ci arabe lañ ca war a bind ci olofal yéeg ko ñu ko war a yéeg ne leen gaz bi fii la nekk nangami million de mètres cubes la nii ak nii la demee lan moo ciy seen xalaat loolu amul ndax tey jii waxuma la sax kilifa diine yi waaye kenn ku ne ci ñun kenn xamul suñuy ressource naturelle fan la ne ak naka lañ ko yore munoon naa lim yeneen ak yeneen waaye dama koy dakk fii pour wax rek ni ñun suñu gis-gis ci diine du discours boo xam ne da ngay instrumentaliser diine da ngay essayer jëfandikoo diine di ko jëriñoo te gëmoo ci dara